jërë ngeen jëf BF Info nuyu nañ leen. Maroc situation bi nga xam ni moo fa am ci tremblement de terre bi fa am semaine bi Serigne Mountakha Mbacké jël na enveloppe bu 100 millions yónnee ko ambassade Maroc bi nekk fii ngir ñu dimbalee ko ñi nga xam ni ñoo ci loru fële ca Maroc. muy loo xam ne nii sëñ Mountakha da koo donn ndax maamam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul 1914 ba 1918 guerre mondiale bi amoon sëriñ bi yëkkati woon na xaalis dimbali ñi nga xam ne nii ñoo ci doon loru te boobu sëñ Tuubaa ngi fi. ci at yi nga xam ni at yu mujj yi inondation bi fi amoon 2004 2005 ba jëm 2006 sëriñ Baara jëloon na xaalis bari dimbalee ko ñi nga xam ni ñoom ñoo inondé woon. sëriñ Saliou def na ko ba ci Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne nii moom la sëriñ Mountakha remplacé sëñ Mountakha it bi mooy 3e fois wala 4e fois boo xam ne def na ko ci lu gën a siiw ci lu ñu yëg. gis nga ko barki Dembo Ñaay bi Turquie amee problème mu yëkkati xaalis joxe bi nga xamee ni fii tamit manifestant yi amoon fii problème Sénégal jël na xaalis joxe corona bi mu ñëwee mu jël xaalis joxe. Maroc tamit aussi te di suñu ay mbokki jullit ñoo fa ëpp ay sénégalais nekk fa mu jël xaalis yónnee fa te Maroc dafa am lu ñu bokk ñun ak moom ku ne xam na ni am na koo xam ne ni fii am na fi mbooloo mu yaatu am na fi ay représentant muy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif xabro mu ngi marocain la Maroc la dëkkoon te xam nga ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moom tarixa Tijaniya boobu ci la Cheikh maam Alaaji Malick bokk ci la maam Baye Niass bokk Seexu Cenaba et ñu bari jaar nañ ci ba ci sëñ Touba jaar na ci tarixa Tijaniya mu ngi foofu ca Maroc suñu ay mbokk sénégalais aussi nekk fa mais suñu ay mbokk jullit parce que sëñ Mountakha buy jëf du xool ni kii sénégalais la wala du sénégalais kii murit la wala tijaan la wala xaadara day xool ni kii doomu aadama la jullit la naa yëkkati dimbali ko ngir yàlla. léegi nag ñu war a taxaw foofu mbokk yi gis nga des fois damay faral di dégg ñu naan xaalis bi ñuy jox sëriñ si fan lañ koy dugal sëñ Mountakha moom xaalis bi ñu koy jox moom war nañoo xam fu mu koy dugal ndax bi mu fi toog ak léegi yaakaar naa ne gis ngeen li mu yëkkati ci ay enveloppe dimbali ko ay nit ñoo xam ne nii tey kenn ku nekk ci ñun boo ko mënoon da nga dem dimbali leen. en plus que ak li nga xam ne moom lay bay ci ay toolam li nga xam ne moom la ñuy dajale ci hadiya jox ko lépp da koy jël defaat ko ci jaami yàlla yi wëlbati ko tabax benn université boo xam ne nii fii ci Touba gis ngeen université bi te université bi amul xeej ji amul seen jullit ñëpp a fay jàng kon sëñ Mountakha jërëjëf sëñ Mountakha na ko ñëpp jaajëfal lii nag dafa am lu muy wane mbokk yi BF Info lii dafa am lu muy wane mooy ñun dañoo war a bennoo jullit ñi dañoo war a bennoo jullit ñi dañoo war a ànd jullit ñi dañoo war a nekk di yëkkateendoo di dóorandoo te bañ ne nekk di xaajalikoo parce que xaajalikoo amul benn njëriñ ci jullit ñi bépp mbir moo xam dugg na ci biir jullit ñi na jullit ñi ñu xeexandoo ko mu génn suñu biir mais xeexandoo ko nag par débat boo xam ne nii débat idée lay doon débat xam-xam lay doon ñi nga xam ne amuñ ci xam-xam ñu dem toog ne ñi am xam-xam jug débat boobu teg ko ci xam-xam parce que léegi pratiquement damay faral di dégg ñu naan dialogue ñun ak catholique yi mais ñun ak catholique yi amuñu problème bay def dialogue ñun suñu biir ñun jullit ñi ñun ñoo am problème ñun ñoo war a def dialogue suñu biir parce que jullit ñi kuréel yi bari na ay kuréel la loolu la yàlla namm ci diineem ji loolu kenn mënu ko fee jëlee munta nekk c'est impossible pour nga jële fii kuréel yooyu yëpp dajee nekk gën a kuréel munta nekk mais nag ñun war nañoo xam ne yàlla kenn la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni woon ci jaam ñi alxuraan benn alxuraan la kaxaaba gi benn kaxaaba la farata yeeg sunna yi ñëpp la valable amul kii amul kee xëy na yi ñu wuute nag yooyu mën nañoo toog ci table waxtaane ko mais ku mel ni sëñ Mountakha mi day gàcce ngaalaama ndax lépp ba saa yu bëtt jullit ñu xonqee taxaw na si muy réew mi muy bitim réew xàmmeewul jullit bu nekk ci biir réew mi xàmmeewul jullit bu dëkk ci bitim réew loolu nag sëriñ bu mat sëriñ moo koy def ak sëriñ yi fi nekk yëpp xëy na moom daf di nag olof dafay wax tàgge boo gis am na jàppal diw maanaam jëf ji faaw sëñ Mountakha fis nekk ca kanam rek waaye moo xalif généraux yi nekk ci réew mi ñëpp ñoo ko àndal ndax tey sëñ Mountakha bu yëkkatee benn somme jox ko Maroc mel na ni joxewaaleel na ko xalif généraux yi yëpp ndax ñoom ñoo bokk lu ñuy xeex ñoo bokk lu ñu bëgg ñoo bokk seen maam ñoo bokk lu ñu gëm mais l'essentiel daal na ngeen xam ni sunu sëriñ sii am ay pàcc lañ ci ay jën lañ ci réew mi li ñuy wax jën li olof di wax jën maanaam li ñuy wax kenu ay kenu lañ ci mbaar mi kenn yoo xam ne nii tey saa yi doon roccee rek mbaar mi rës moo tax dañ leen war a fonkaat dañ leen a war a waggaraat dañoo war a gën a xam ñoom ñooy ñan gën leen a jox seen valeur gën leen a valoriser surtout état Sénégal yi parce que état yi nekk fii Sénégal kenn xamul état lan la
ndax ñi ñuy jiite daanaka li ñu gëm bëriwul mais war nañoo def suñu sëriñ si ñu mel ni ay institution ba nga xam ne nii ñiy jug di leen sàllalu wala ñiy jug di leen attaqué te teguñu ko ci xam-xam ñoom ñu mën leen a freiné parce que islam bi benn la muy Ibadu Rahman muy Tijaan muy Murit muy Layen muy Xaadir tarixa boo ci mën a dem muy ñaseen benn lañu ñun ñëpp ay jullit lañu. amul ci kenn kuy julli di jublu sow ñun ñëpp bu ñu jul penku la ñuy jublu amul kuy julli di wax beneen langue alxuraan la ñuy wax amul kuy julli di tudd keneen ku dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon léegi dafa ay points yu ndaw yu ñu wutale points yooyu ñu wutale nag bu ñu toogee waxtaanee ko yaakaar naa ni mbokk yi dinañ juboo mais en tout cas loo ci mën a dégg Serigne Mountakha jël na enveloppe bu 100 millions dimbalee ko ñi nga xam ni ñoom ñoo loru fële ca Maroc tremblement de terre ba fa amoon ñu ngi jaale suñu mbokk ya fa nekk yëpp am nañ fa benn mbokk bu fa nekk Yaxya Aydara ku fa fees la ku mën a dimbali nit ñi la mu ngi foofu ci Maroc ñu ngi koy jaale di jaale ñëpp mais nag duguleet ndax ci maamam la ko donne ci ay magam la ko donne ci ay baayam la ko donne moom sëñ Mountakha BF Info lii la ñëwoon tey di leen ko leeralal jërë ngeen jëf ba beneen